Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan. Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom. yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas, wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi, wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër, dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw. seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow. loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. division des investigations criminelles di DIC nag ñoom jamono ji ña ngay amal kon seen liggéey rek ñeel l'enquête bi nga xam ni moo am rek ci génnum àdduna Aziz Dabala ak Boubacar Gano ñu gën koo xam ci wàll yi fii ci Pikine Technopole mu mel ni sax juróomi ñaareelu nag ki nga xam ni moom la ñu wax ni ci mbir mi daal laale na ci di nag Fallou Diop jamono ji tey nañu ko ginnaaw moom ba mu bëggee rëcc mu mel ni sax kon baayam rek moo ko daal di nag yóbbu ca police ngir nag mu daal di wax ci mbir mi tax na sax kon fi mu nekk nii maa ngi ca loxo yoon ngir nag ñu woy l'enquête bi waaye itam woy li nga xam ne rek mooy liggéey bi nga xam ni jamono ji ñu ngi koy amal foofee ca tribunal bu rek Pikine Guédiawaye. benn dawalkatu taxi lañu daal di fekk rek mu faatu ci altine gi ci ngoon foofee ca Grand Yoff bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Chérif Dia mi nga xam ne sorewul kon ci xibaar yi foofee ca TFM mu ni taximan boobee nag moom dañu ko rek daal di faat ci ginnaaw rek ba ñu tiirante ay bal te loolee kon ñëpp dégg nañu ko. mbir mi nag ba mu xewee mu nekkoon koo xam ne kon dafa doon riposte di jaayante ki nga xam ne rek moom moo ko bëggoon agressé waaye mu mel ni kon rek da ko doon bëgg tiire bal boobee nag moo daal di dal ci kaw chauffeur taximan bi nga xam ni jamono jooje kon mi ngi doon taxaw di wut client. aywa mbokk yi ba tey dañuy woyal xibaar yi ci talaata gi juróom-ñaari fan ci weeru août nag mu am accident bu doy waar bu am tey ji ci autoroute de l'avenir ca yoonu nag aéroport international Blaise Diagne ci Ndakaaru nag mu yemook fi nga xam ni rek foofee la garage bi nekkee di Beaux Maraîchers benn bus nag boo xam ni rek transport en commun la nag moom moo daal di wàcc yoon bi ca noone kon rek ca la oto bi daal di këpp ñu bare ca ñoom daal di am ay gaañu-gaañu ginnaaw xibaar yi nga xam ni société Eiffage ak concession bu autoroute de l'avenir joxe nañu ko ci xibaar yooyee kon ñu koy wane ci nataal bi ñeel kon jëm ci réseaux sociaux yi ak vidéo yi nga xam ni ña nekkoon ca ginnaaw ca beneen i oto ñoo ngi ko doon rek daal di filmer ndax ñu ni moom bus bi dafa doon rek daal di moytu 4x4 boobee kon na mu ko duggee baaxul benn yoon moo waral kon rek 4x4 bi moom itam ba muy rek daal di jàdd ci càmmoñ bi moom bus bi nag daal di këpp ndax da ko ren bëggoon a doubler jamono jooje nag mbir mi ci la daal di am nag tax na bus bi daal di këpp ñu bari rek daal di ci am ay gaañu gaañu.